asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi muy yaay bu di ko ñaan li ñaan jabootam. ñu ngi nuyu aussi personnel bi nga xam ñoo watu ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp. ñu ngi dellu di ñaan yàlla dolli jàmm si réew mi dolli dal si réew mi. ñu ngi nuyu ki defi dina kilifa aada yi. tey dañu ñëw di waxtaan ak yéen si lu am solo muy wàllu jinjeer. jinjeer defe naa ni bu ñu si doon wax ay yoon yu bari du tax ñu jeexal si ndax nekk na loo xamante ni foo ko natt ay njëriñam weesu na ko. jinjeer dafa bam ndox, dafa bari ay ferñeent. jinjeer dafa am li ñuy wax ay huile essentielle mooy ay diw yoo xam ne dafa nekk si biir te benn boo si jël rek ay njëriñam bari trop. jinjeer dafa am li ñuy wax gingerol. boo xoolee gingerol bi moom moo tax muy am saveur loolu muy saf mu xaw a fort. gingerol moo tax aussi mu nekk anti-inflammatoire boo amee yu mel ni ay rhumatisme ak wàllu yax ak crampe ak yooyu mu mën ko saafara. kon jinjeer nekk na loo xamante ni amul benn partie ci yaramu doomu aadama bu mu bàyyi. soo commencé ci wàllu bopp bi d'abord dafay tax doo gaaw a fàtte, dafay tax ngay am capacité de retenir, kon dafay defar sa mémoire. kon booy consommer jinjeer doo gaaw a fàtte. jinjeer bu fekkee say bakkan dafay faral di fàtt moo nga am yaaf, dee ko def jus rek jël benn guddi di ko toqal si bakkan yi si kàttanu yàlla di nga nooy nu mu la neexee. boo amee feebaru nopp boobu ñuy wax otite muy lakk si biir, wutal jus jinjeer bi aussi nga toqal si nopp yi daf si baax daf koy faj. boo amee bopp buy metti defar si kaas nga naan, te booy tëdd nga tëbal ko mook nga diw ko si li wër bopp bi si kàttanu yàlla dafa baax si bopp buy metti. kon suñu xoolee wàllu bopp bari na si saafara. boo jëlee wàllu put de da nga am angine, defar jus jinjeer nga koy boole ak limon di ko naan da koy saafara. bu ñu jëlee li jëm si butit gi di wàcc, boo amee remontée gastrique wala œsophagite muy ulcère d'œsophage wala ulcère gastrique dara gënu ko ndax dafa bari ay ferñeent. ginnaaw gingerol bi am na sorgho, am na curcumine, am na bisaab bitalen et cetera te yëpp ay ferñeent la yoo xam ne ay principe seeni principe dafay régler problème ulcère. ndax boo xoolee jinjeer am na 11 principes actifs te yooyu ma lim si lañ bokk, benn bu si ne mën naa faj ulcère. bu dee ulcère bi la da nga koy boole ak lem. boo defee jus jinjeer bi boo xelee genn wàll kaas dangay jël kuddu lem nga suuga ko naan bu dee amuloo jabet. boo amee jabet nga jël jinjeer bi noonu sans lem. ba tey si wàllu biir bi, bu dee da nga bari graisse sa biir, moo xam si mbaax gi la nekk wala si butit yi wala si res wi, del jël jinjeer di ko naan lu bari te doo ko suukar, daf lay dimbali si loolu. bu dee sa graisse yu yaram dafa bari, del defal jinjeer di ko naan, dafay tax di lay lakk graisse yooyu ba nga tàggu moom. bu fekkee da nga am ay xeetu saan yi ñuy wax ascaris muy saan yu sew yu weex yu gudd yooyu, léegi dina dem ba indi occlusion intestinale, man day fatt sa butit, lii di jinjeer moo koy fitar ci mi ngi nii. bu dee saan la, amal ñett yu toll nii rek nga dëbb ko xooj ko si litre ndox, soo xëyee bala ngay dékk nga naan si genn wàll kaas, boo ñëwee genn wàll kaas, bu dee genn wàll kaas. bu dee xale la mën na jël kaasu ataaya. même bu demoon ba saan yooyu dem ba fatt sa butit, boo ko naanee dañuy di tas, ndax jinjeer moom buñ suukarul nga jël ko te lekkuloo, fu mu fekk saan nga tàggoog moom. naankatu jinjeer du bari lu ko saan di yàpp. kon dinay saafara wàllu bopp di saafara wàllu biir, waaye yemul foofu. boo amee problème rhumatisme, del defal jinjeer bi di ko boole ak lem wala nga koy boole ak limon di ko jël, tey saafara loolu di inflammation yi ndax anti inflammatoire la.
ba léegi bu fekk sa deret du circuler bu baax fexee la am jinjeer bi nga def ko jus de coco dina tax deret ji di daw. même jigéen ñi nga xam ne dañuy am règle muy retard wala du ñëw bu baax wala muy dem ba toog ay retard yu yàgg du ñëw del defar jinjeer jus de coco su ko defee day tax deret boobu di ñëw. boo amee tension di ko jël wala cholestérol du la gaaw a sonal ndax day dindi graisse gu bon gi sa yaram day tax de di doon diis oyof ba mën a circuler. kon jinjeer def naa li muy saafara si wàllu yaram bari na. bu dee ba léegi si wàllu ñëw nañ si wàllu sëy bu dee da ngay sëy sa kattan néew wala ngay sëy doo am bànneex del defar jus jinjeer di ko boole lem di ko naan wala koy boole daxaar kooku daf lay dimbali ba nga am yëg-yëg. boo demee Jamaïque jigéen ñi nga xam ne dañoo xaw a sedd jinjeer bi la leen tàngale kon dafa baax si góor baax si jigéen. soo amee wala njaan yoo xamante ne ni ñuy dawee seen mobilité baaxul te bu loolu amee mën na di jafe-jafe pour am doom defal jinjeer bi nga koy boole ak daxaar nga koy boole ak lem boo si def baax na si kàttanu yàlla na dem ba day tax wala njaan ni mobile di mën a daw bu baax. kon jinjeer defe naa ni buñ nee garab day saafara loolu si wàllu bopp buñ nee garab baax na si wàllu biir bu nee garab day yokk cawarte bu nee garab day tax say yax di fonctionner normalement day dindi ay crampes rhumatisme te li ngeen si xamul mooy boo amee rhumatisme sax bu yaa xam buy mel la feneen dëbbal jinjeer ba mokk rek nga xaw ko tooyal ndox rek di ko frotter woo si kàttanu yàlla fu doon tàng dina sedd fu doon métti dina sedd. kon lii moom lañ doon si di leen wax ni jeexul na ñëwaat si yeneen émission gën ko yaatalaat ñu ñëw si question yi ni ñu indi tey ku njëkk ki def ni moom daal buy sëy du yëg bànneexu sëy moom jigéen la nee daal wet gu ne daal borom kër dina ko jële waaye du tax daal mu am li mu bëgg. ñàkk yëg bànneex nag dafa bari lu koy sabab. am na ñoo xam ne li ma leen waxoon dañ leen di xarfal mu dal leen tu sax ñi ñuy xarfal ñëpp ay am problème nag mën nañ la xarfal bu fekkee dindiwuñ lu bari excision boobu mën nga ko ne yëg sa bànneex. mën nga amoon ay soccet ñu dagg ko mu bloqué la tëj la mën nga am jàngoro Kajoor mu lay indil seere mu tëj la mën nga am ndoxum siti mu wàññi sa yëg mën nga am ay infection muy ay feebaru sëy yoo xam ne dafay répété wu mu dem ba wàññi la. mën nga nekk koo xamante ne aussi say xalaat dafa bari wala nga stressé mu dem ba wàññi la mën nga xam ko da nga manqué ay nelaw mu wàññi la kon lii wàññi jigéen dafa bari même difficulté ay problème sëy yooyu dund sa biir néeg mën na la wàññi. kon li ñuy wax rek si biir moomu mooy ñuy yokkaat waajtaay bi maanaam préliminaire li ñuy wax préliminaire na si góor ñi di gën di incité su ko defee yàlla mën na dimbali yu bari sàppeeku te it ñuy essayer di jinjeer bi parce que jinjeer moom fële si Jamaïque ak Pérou moom la ñuy yëngale jigéen ñi nga xam ne dañoo xaw a sedd kon bu amee jinjeer def ko jiti naan baax na boo amee persil aussi def ko infusion maanaam jël benn poignée persil haché ko def si litre ndox bu tàng bàyyi mu sedd nga segg ko di ko jël par genn wàll kaas baax na boo amee ngun-ngun aussi di ko def infusion baax na muy jinjeer bi muy ngun-ngun bi yooyu yëpp boo si jël ak persil bi yàlla mën na dimbali loolu soppee ko même xasu bant bi yiir boo ko dee soccoo dafa yokk si yëg-yëg muy yiir kon ñu bàyyi xel loolu. ñaareelu question bi ci def nii moom daal dafa defoon planning maanaam bëggoon a sorel am njuram mu am ñu doon jëfandikoo pour njur mi soree mu dem ba dindi ko nag bëgg amaat doom affaire bi të liñ koy digal daal mooy na dem d'abord def échographie parce que ça dépend sa xeetu planning bi nga defoon parce que bu dee da nga daan jël ay yoo xam ne dafa am oestrogène mën na la indil ay fibrome après parce que man gis naa yoo xamante ni ay garab lañu doon jël ferñeent yenn sa garab bi moo tax ñu am fibrome après te fibrome am na fu muy toll lay tere am doom. am na ñoo xam ne aussi la du indi woon planning mooy des si deret bi bloqué leen tant que dañu du sotti daa leen digal ak ñaari reen yoo xam ne dafay ubbi jigéen bu taxaw muy reenu xariñ ak reenu tëmb. boo amee reenu xariñ ñett reenu tëmb ñett nga boole leen baxal ko si litre ndox lu mat fukki minute di ko naan par genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee boo si kàttanu yàlla mën na la ubbiwaat ñu leen tàggu fi ñu jox xam ne seen émission jërëjëf